ki woote bis bi nag day sama wóllëre sama xarit wóllëre gu xam dama ko doon sama baay digganteem ak Seydi Mouhamadou Moustapha Mbacké mi jëkk nekk xalifa Xaadimu Rasuul sama baay moo daan def seen maam Cheikh Seydi Hadji Malick waaye dafa amoon wóllëre lool ak Seydi Moustapha Mbacké wóllëre googu ma doon ko ak Seydi Cheikh Fatma doonu ko ak doomam yu baax di sëñ Mbàkke Suuf ak sëñ Bass Xaadim Awa Ba nag di kenn ci man di sama xarit lépp lu ma xewle bu dee bànneex danaa ko gis bu dee safaan ba danaa ko gis muy kenn sama njaboot moom ci boppam nag di sama xarit lool bis bii nag di suñ bisu maam looloo tax ma ñëw teew fi ci bis bi di ziar ñi fi toog ñëpp ak di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala suñu jotaay bi yàlla bu mu nekk suñu jotaay bu baax yi suñu baskan aw ba di ko ñaanal yàlla may ko fan yàlla may ko di ñaan ñi ci yëpp nag maa ngi leen di nuyu ak leen di ñaan feebar bi xam ne nag wër na le monde entier ñëpp xam ne moo ko amee ci Sénégal yàlla leen yàlla wër te yàlla ko yàlla yëpp loo foofu ci daraje sang bi tëdd bi Rasulullah salaatu allazi fi kulli